alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa baad assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokk yi noo ngi leen di nuyu di ñëw ak yéen ci suñu jotaay yi nga xamante ni ñu ngi koy amal semaine bu jot ñi nga xamante ni yàgg nañ ñoo topp xamoon nañu tomb bi nga xamante ni fa la ñu toll woon te mooy xuluqun xasan mooy jikko bu rafet jikko bu baax indi woon nañ leen nekk ci waxi borom bi subhanahu wa taala ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy ñëw nag leen net ci ay qualité yoo xam ni kiñ ni jikkoom baax na jikkoom rafet na qualité yii may bëgg a lim mënu koo ñàkk faw mu am qualité yooyu bi njëkk ci qualité yooyu nag an yakuna kathira al xayaa borom jikko bu rafet dafa war a nekk ku bari kersa kersa bi nga xamante ni lu tummuranke la ci suñu société bi jamono bii ñu toll ndax bari na jëf jooy gis sib jëf ja lool jëf ja bon boo xoolee borom jëf ja ko jëf kersa dafa jeex takk ci moom waaye war na nekk koo xam ni itam ku bari lu muy defar la kathira salaax ku bari lu muy yéwénal la diggante bu mu gis mu am benn jafe-jafe dana fexe ba dox ca kem kattanam ba jafe-jafe ba nekk ca diggante booba jeex takk moo xam ci diggante doom la ak wayjuram soxna ak borom këram ñaari xarit yuy ànd itam suduqal lisaan war na nekk koo xam ni ku dëgguk làmmeñ la maanaam làmmeñam daf ciy jommale boppam wax ca loo xam ni amul qalil al kalaam kathir al amal boroom jikko bu rafet warta nekk koo xam ni ku bari wax la lool dafa war a néewi wax ba pare ay jëfam bari li bari ci ñun nag mooy wax ju bari lool te joo def dara beneen bi ci topp boroom jikko bu rafet war na nekk koo xam ni ku baax la lool ku am ak mbaax la li ñuy tudde birran boroom jikko bu rafet war na nekk koo xam ni itam ku mën a jokk ak mbokk la waaye ku mën a jokk lépp la muy wasuulan war na nekk koo xam ni itam waquuran ku joxe cër koo xamante ni ku mu gis dala jox sa yéeguwaay ba nga xamante ni moom nga yeyoo war na nekk koo xamante ni itam sabuuran ku mën a muñ la waaw nga xamante ni muñ borom bi subhanahu wa taala daf ci wax lu am solo ci ñi nga xamante ni ñu ngi koy def yàlla mu ni ña nga xamante ni ñooy muñ ñoom la àndal inna allaha maa sabirin beneen bi ci topp war na nekk koo xam ni kuy sant la shakuran nga xamante ni li ko borom bi subhanahu wa taala defal saa su ne daf cay sant boromam ndax yàlla melal na ko noo xam ni am na yeneen mbindeef yu melal naneen loolu rek war na cee sukkandiku ba sant ca boromam beneen bi ci topp ñu ni radiyan dafa nekk koo xam ni ku mën a gërëm la nga xamante ni bu la nit dafalee njekk doo am benn kersa ngir wax ko doo am benn kersa itam ngir gërëm ko xaliman doon koo xam ni itam ku lewet la waxuñu nag lewet boo xamante ni ku ñëw dafay jaar ci sa kaw dafay ànd ak lewet boo xam ni dafay ànd ak fayda ju mat sëkk beneen bi ci topp li ñuy tuddee wóllëre am na ñoo xam ni ànd bi ñuy ànd ak yow li leen bàyyi ci yow mooy intérêt bi nga xamante ni am nañ ko ci yow waaye bu ñu demee ba amatuñ benn intérêt ci yow dañ lay dagg wàcc te àddina du noonu afifan dañuy nekk koo xam ni itam ku fegu la boroom jikko bu rafet dafa war a fegu ci wàllu ruuxam dafa war a fegu ci wàllu bakkenam dafa war a fegu ci wàllu cëram dafa war a fegu ci xolam ba nga xamante ni seytaane du ko mën a yóbbu ci dara beneen bi ci topp boroom jikko bu rafet du fu mu jote ak nit rek dal di koy commencé di ko tëkku di ko rëbb man kat ci famille sangam la bokk man xanaa xamoo ni nangam la xanaa xamoo ni nangam la moom lañ jutee laa laanan wala sababan warta nekk koo xam ni dafay ŋàññiwaate di xasaate doomu aadama kenn du ko ŋàññi kenn du ko xas boroom jikko bu rafet du xaste du ŋàññi wala na maaman boroom jikko bu rafet du dox ci rambaaj boroom jikko bu rafet du dox ci rambaaj doo dox mukk ba gis ñaar ñuy xeex mbaa ñuy xuloo mbaa ñu am jafe-jafe ca diggante ba ñun la diw moo ko def kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax wala muxtaaban boroom jikko bu rafet warta jëw boroom jikko bu rafet warta jëw képp koo xamante ni kon xamee nga ko ak jëw jàppal ni jikkoom doonul lu baax wala ajulan boroom jikko bu rafet itam warta yàkkamti surtout la nga xamante ni moom la ko yàlla sedd ci àddina waru koo yàkkamti
wala xaquudan wërta nekk koo xamante ni itam ku soxor la borom jikko bu rafet du soxor du soxore mbokk jullitam wala baxiilan borom jikko bu rafet wërta nekk koo xam ni itam ku nay la bari na ñoo xamante ni tabarkalla seenu nay foo ko natt rek weesu na ko doomu aadama dafay génne li nga xam moom la am di ko bokk ak nit ñi day tax yàlla di ko yéwénalal alalam mu gën a bari borom jikko bu rafet wërta kiñaan mu tuddee wala xasuudan borom jikko bu rafet wërta kiñaan borom jikko bu rafet bu gisee nit ba tànn ko daf ko ab soppeem la tax mu daf ko ab soppeem mooy dafa gis nit ki ku bëgg lu baax la ku bëgg lu rafet la ku bëgg yàlla la itam yuhibbu fillah wa yubghidu fillah bu demee ba jéppi ko mere ko bu koy mere itam yàlla rek mooy tax gis na ni kii jubluwul yàlla mu pare ci ay mbiram wa yarda fillah bu demee ba koy gërëm di ko remercier itam na yàlla borom bi